ay ca combat baa ngi noonu ci biir géew bi diggante Petit Niang ak ki nga xam ne moom mooy Ñaxa Jariñu deuxième journée poule A Petit Niang lañ jàkkaar lool mat Ñaxa Jariñu moo ñëwoon ginnaaw Petit Niang jóge ci victoire Ñaxa Jariñu jóge ci défaite ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi Ñaxa Jariñu Bébé Gouy Gui moo ko daan Petit Niang daan ki nga xam ne mooy Tmax arbitre bi laaj na Ñaxa Jariñu laaj na Petit Niang sifflé na diggante Petit Niang ak Ñaxa Jariñu ñoom ñaar ñu ngay liwaatoo Ñaxa Jariñu ngay dox Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Ñaxa Jariñu na tekk Petit Niang na tekk ñaari xale yaa ngi noonu diggante Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Petit Niang moo nekk sunu ndeyjoor Ñaxa Jariñu moo nekk seen càmmoñ la ilaha illallah cey bi combat bi kalaaf rek leen mën a boole waaye yaakaar naa bu doon combat boo xam ne dañ koy démarrer ñoom ñaar ragal naa duñ jàkkaarloo ndax diggante Sam-Sam ak Boune sorewul benn la waaye kalaaf rek moo leen mën a boole Ñaxa Jariñu ak Petit Niang ñu ngi ne tekk ñoom ñaar ñu ngi ne tekk Ñaxa Jariñu ak Petit Niang ba léegi door amul congo amul Petit Niang moo nekk seen ndeyjoor Ñaxa Jariñu moo nekk seen càmmoñ kenn ku ne yaa ngi liir sa morom kenn nangu la déclenché ñoom ñaar kenn ku ne yaa ngi jàng sa morom Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Petit Niang Ñaxa Jariñu door na Petit Niang song na ko jàppante ne ñoom ñaar tët waa lii lan la yéen lañ saako yi Petit Niang daan na Ñaxa Jariñu ci ginnaaw saako ya Ñaxa Jariñu yaakaar naa lim ñam nii gaw ma bu arbitre sifflé mu gaaw a dugaat ci kaw Petit Niang avertissement pour Ñaxa Jariñu arbitre sifflé waat na Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Ñaxa Jariñu ni ma ko gisee dafa mel ni accrochage bi doon ko arrangé ndax biñ dalantee ñoom ñaar ñam na ba tax na ragal naa dina changé stratégie Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Petit Niang na tekk Petit Niang sàmmal say tànk Ñaxa Jariñu na tekk Petit Niang na tekk ñoom ñaar ñu nga ca liwaatoo ba ragal naa Petit Niang bu jël initiative Ñaxa Jariñu mii dootul gaaw dal ci kawam Ñaxa Jariñu ak Petit Niang Petit Niang moo leen féetee seen ndeyjoor Ñaxa Jariñu déplacé na waaye Ñaxa Jariñu ngay def ay déplacement ni ma leen ko waxee woon rek Ñaxa Jariñu mi dootul gaaw a dal ci kaw Petit Niang Ñaxa Jariñu Petit Niang ngay door Petit Niang koy door ba kaaw du am la ilaha illallah Petit Niang Ñaxa Jariñu tët kur fañ yi saf na Petit Niang dëbb na ko col mu ngi koy añ mu bañ Petit Niang fi Ñaxa Jariñu di jàpp baaxul Petit Niang ngay door ci suuf la ilaha illallah Ñaxa Jariñu jàpp na ba pare ndengañ ko Ñaxa Jariñu ak Petit Niang waaye doole
doole doxul jàmm ñàkk jariñu dafa mel ni Petit Niang da koo xaw a sàcc doole Petit Niang moo ñëwoon ginnaaw noonu ñàkk jariñu jàpp na ba mu dëgër ne ngeñ laa ilaha illallah Petit Niang jàpp na ba mu dëgër ne ngeñ ñàkk jariñu ak Petit Niang ak combat bi du yomb ndax daf may fàttali diggante combat Kirikou ak bu ak ki nga xamante ni moom mooy Baba Jaxal diggante Buun ak Sam Sam la ñaari koñ yi dañoo jege sorewuñu te ci kalaaf lañ nekk ñàkk jariñu jugee ci défaite Petit Niang jugee ci victoire ñàkk jariñu du nangoo enregistré waat beneen défaite te Petit Niang dafay bëgg a làbbali laa ilaaha illallah ñàkk ngay encaissé ñàkk da koo bëgg a xar géppeñ seet macha allah Petit Niang liggéey na Petit Niang liggéey na Petit Niang ngay door ci suuf ay ñàkk jariñu dafa jàpp rek na tekk di déglu Petit Niang dafa jàpp ñàkk jariñu dafa jàpp ba pare ngañ ko moo tax lamb ji du yomb ñàkk jariñu day bañ enregistré deuxième défaite am te Petit Niang danaan man 6 points yi laa bëgg ndax waa buun dañ maa yónni yàkkamti ma Petit Niang ngay door ci suuf rek de Allahu akbar cey mbër ñàkk jariñu ngay puus di dox ndànk-ndànk ñàkk ngay puus di dox ndànk-ndànk Petit Niang ak ñàkk jariñu combat bi du gaaw ndax combat bi final la si ñàkk jariñu ndax bu daanuwaatee rek day génn kalaaf bi ba tax na tey lu man da ciy teg bakkan bi moom ñàkk jariñu tey final lay bëre waa arbitre atte na waa jàppante ba yàgg jàppante ba moo yàgg jàppante ba dafa yàgg foofu dañ fa yàgg arbitre sifflé waat na ñàkk jariñu ak Petit Niang ñoom ñaar ña nga ca ba tey ñu ngay liwaatoo ñàkk jariñu ak Petit Niang ñàkk jariñu moo ñëwoon ginnaaw Petit Niang lañ jàkkaarloo léegi ñu liwaatoo ndax kenn du saaxee sa combat ñàkk jariñu ngay déplacé wu Petit Niang ñàkk jariñu déplacé wu na ba ca lang ga laa ilaha illallah Petit Niang sàmmal say tànk Petit Niang sàmmal say tànk foofu la ñàkk jariñu jëm bu képp timis la yàgg ci tànk yi la jëm lay xool ci kaw bëggu ci dara laa ilaha illallah arbitre bi àtte na ne leen ñëw leen ci biir géew bi combat bi du yomb combat bi du yomb avertissement Petit Niang avertissement ñàkk jariñu
ay ca arbitre sifflé na moom mooy deuxième avertissement pour ñàkk jariñu Petit Niang jël premier avertissement ñoom ñaar ñu delluwaat buum ca boy boy ga ñàkk jariñu da ko bëgg a wër Petit Niang bañ ñàkk jariñu ak ki nga xam ne mooy Petit Niang combat bi du yomb comme ni ma ko waxee ndax ñaari xale yi ñamante nañ sànq kenn ku ne xam nga li sa morom di saf laa ilaaha illallah ñàkk jariñu jël na ko ci suuf la doon jël waaye Petit Niang da ko liir Petit Niang wax naa la yàgg-yàgg ñàkk ci sa tànk yi la jëm ñàkk léegi day jàpp kor ndax première site bi moo ko may moo ko jàngal lu bari ci loolu noonu la ko Petit Niang defoon dëbb ko col añ ko léegi loolu lay bañ waa mi-temps nañ ñoom ñaar laa ilaaha illallah arbitre atte na mi-temps ginnaaw bu ñu bëree ba mi-temps dellusiwaat nañ arbitre baa ngay waxaat ak ñoom ñàkk jariñu woon ni ginnaaw ñu jàkkaarloo ak Petit Niang arbitre baa ngi leen di wax ne leen bëre moo leen fi indi ay liwaatoo indiwu leen fi da nga Petit Niang pare nga ñàkk jariñu pare nga sifflé na arbitre sifflé waat na diggante Petit Niang ak ñàkk jariñu ñàkk jariñu sànq na bakkan bi la fi bàyyi waaye du daanu laa ilaaha illallah ñàkk jariñu ak Petit Niang mais wax na dëgg boo dee ba xale yi dab la ci làmb ñàkk jariñu ak Petit Niang ñàkk jariñu sànni na ñàkk jariñu sànni na léegi ñàkk jariñu ak Petit Niang laa ilaaha illallah mais ñu ngay liwaatoo ndax combat bi du jeexee ci avertissement waaye ñàkk jariñu mi dafa mel ni combat bi jeexee avertissement moo koy gënal mu daanu tey ngay def ay déplacement waaye Petit Niang dana tekk rek di ko tëru xam na ne yàgg-yàgg ci tànk yi la jëm Petit Niang xam na ne yàgg-yàgg ci tànk yi la jëm ñàkk jariñu ngi déplacé wu bu tegee tàng rek Petit Niang teg beneen waaw arbitre àtte na waaw arbitre lu mu leen di wax Petit Niang deuxième avertissement troisième avertissement pour ñàkk jariñu arbitre sifflé waat na nee na ñàkk taxawal bëre mais lamb ji mbaa du jeexee ci avertissement lamb ji ni ma ko gisee boo yàgg boo saaganul mu jeexee ci avertissement ndax ñàkk jariñu mi jeexee ci avertissement moo koy gënal mu daanu tey bu xaw a kii nii mais man bu ma non mais su ma toogee du ma mën a cadré gaan su ma toogee du ma mën a cadré quoi ñàkk jariñu am na 3 avertissement baax na ñàkk jariñu ak ki nga xamante ni moom mooy Petit Niang ñàkk jariñu ak Petit Niang mu ngi ne tekk ñoom ñaar combat bi damay ragal mu jeexee ci avertissement combat bi damay ragal mu jeexee ci avertissement ndax ñàkk jariñu mi ma gis nii dootu jëlati initiative dal ci kaw Petit Niang mukk
ndax ba mu dalee ci kawam la ma fekk xam na ko Ñàkk Jariñu ak Petit Niang waaye fi mu toll Petit Niang moo war a dox ci kawam Petit Niang moo war a dox ci kawam waaye Petit Niang dina tekk rek arbitre àttewaat na arbitre mbaa du joxe avertissement lamb ja jeex na 3 avertissement Petit Niang 4 pour Ñàkk Jariñu lamb ja day jeex lamb ja foofu lay jeexee wallaay la ma leen waxoon lamb ji Ñàkk Jariñu du nangoo daanu tey mukk ci suuf te Petit Niang mi ma gis dafa décidé ba tax na Ñàkk Jariñu moom bu ñàkkee par avertissement moo koy gënal la ilaha illallah Ñàkk Jariñu nee na tekk Petit Niang na tekk waaye fi mu toll Petit Niang moo war na dox ci kawam jéem a bëre ba xam Ñàkk dina bëreem déet avertissement yu bëri yi baaxul ci moom bëre leen arbitre na ngeen bëre wallaay lamb ji la ma leen waxoon rek Ñàkk Jariñu mi ma gis nii day du daanu ci lamb ji ñàkk par avertissement moo koy gënal lii xeeñ neexuma wallaay lii xeeñ neexul Petit Niang moo war na dal ci kawam mais doxul dafa taxaw Ñàkk mi du bëre tey lii xeeñ neexul lamb ji lii xeeñ neexul laa ilaha illallah bilaay li may xeeñ neexul lamb ji lii xeeñ neexul Petit Niang ak Ñàkk Jariñu Petit Niang ak Ñàkk Jariñu li ma la waxoon rek lamb ji lii xeeñ neexul gis naa ne lamb ji ci avertissement lay jeexee la ilaha illallah Ñàkk Jariñu ak Petit Niang Ñàkk Jariñu ca première songo ba lam ñam moo ko xam moo ko yëg moo tax mu ñëw ne xale bi dafa bari doole dootuma dal ci kawam mu may massacrer la ilaha illallah lii bettu ma ne lii di waaj a xew nii wallaay du ma bett waaw lii di waaj a xew du ma bett ma ne ko lii waaj a xew du ma bett lii waaj a xew du ma bett lamb ja jeex na 4 Petit Niang 5 Ñàkk Jariñu lamb ja jeex na wallaay du ma bett waxoon naa leen ko wallaay newoon naa leen lii du ma bett lii bettu ma waxoon naa leen ko Petit Niang jël na victoire bi ca kaw Ñàkk Jariñu par point la ilaha illallah wallaay lii bettu ma woon